mbokk internet Boss Media ñoo la nuyu di leen ziare tey ñu doxante woon di def benn reportage di jëm si wàllu tabaski bi tey ñu ñëwoon parcelle si benn daral seet si benn waay bu yor ay xar ñu fekk fi mu toog xaw a sëngeem waaw xar yi nee na jaay nee na jeex na jeexul tabaski de 6 jours te ñu ñëwoon war ñu expliqué naa la xarit demee ak ñeneen ñoom demee sëñ Ousmane ñu ngi la ziare. waaw ñu leen ziare ñëpp di ziare waa Boss Media di rafetlu seet bi nga ñu seet waaw lii moom kontaan nañ trop pour ñu mën a xam li xew si dëkk bi je pense que ñoom li ñuy wax ak li am c'est pas la même chose fi mooy daralu Ouz Bamba ñu naan ko daralu waa Diap 2 parce que ça fait 4 ans ñu ngi fi di jaay xar mais boobu ba tey li xew ren mosu fa xew ça fait 2 semaines pour nga jaay fi 5 xar dafa jafe sa xar yi seeruñu su fekkoon xar dafa seer sax ñu ne waaw ñun nag li ko waral xam nañ ko parce que fekk nañ fi ça fait fekk nañ 2012 ba 2024 defagum nañ ñii seen nguur defagum na 1 an et demi mais li ko waral mooy ñàkk social donc moo waral li am parce que social dafa baax si réew dimbali askan bi parce que suñu boom moo digle social mu créé asaka bi ñu koy créé lan la pour ñi amul ñu dimbali leen mais ñoom mënuñoo dimbali kenn te bëgguñu tam ku dimbali waate loolu moo waral li am tey moo am mooy waa Pastef mooy Ousmane Sonko ak Diomaye parce que waaw ñoom la parce que dëkk bu dafa am nu muy doxee système bi muy doxee mooy ñi war a am ñi am dimbali ñu amul mais ñi am dañoo téye li ñu am parce que li ko waral mooy dafa am état bi yoo xam ne da leen teg bët boo jënd tey banque tey boo fa demoon jëndee 10 millions ñu créé la problème te dara waralu ko lu dul état bi moo ko waral parce que dafa teg gars yi fitna bu metti boo xam ne pour man du yoon dañ bàyyi gars yi ñu liggéey parce que alal dañ ko liggéey mu lew leen su fekkee ne ñoom bëgguñu nit ñi liggéey tamit ñu wax ñu parce que ñun suñu xaalis leen dugal nii fi ñu waxee yow waaw kay yaa ngi doog a comprendre fi ñu toll su ma waxee nii xaalis demul xaalis dikkul dafa taxaw benn place ñi am dañoo téye seen xaalis ñi ñàkk amuñu parce que ñi am ñoo mën dimbali ñu ñàkk mais loolu amul si réew mi moo tax réew mi fi ñu toll su ma waxee dëgg rek non dafa taxaw te ñun ay ndaw lañ dañuy liggéey dañoo jël xaalis ak suñu xaalis boole jënd ji ay xaar ñëw indi boole suñu xaar mais pour ñu génnee suñu xaalis bi nga xam ne bi nga xam dañ ko jël ji rek dañu ko jox pour ñu génnee ko c'est des problèmes la te loolu pour man du yoon su ma seyoon nag état bi ñun xasuñu leen ñaaññu leen ay ndaw lañ dañuy liggéey su ma seyoon ñu gestuwaat ndaw ñu bu baax a baax président Diomaye ñu ngi lay conseillé nga gestuwaat seen ndaw te dimbali askan bi nga ngeen bañ def politicien jàppe bi ngeen def amul njariñ bàyyi leen boobu alal ñu dimbali ñi nga xam ne amuñu bàyyi leen boobu alal ñu liggéey loolu leen di conseillé pour suñu xar yi mën a jeex ñun tamit waaw li ko gën a waa sax loolu si la bokk parce que lu mel ne stade tey am na ñoo xam bu ñu dem stade fi la ñuy jaar bu ñu jaaree fi au moins dañuy jaar suñu gétt ndaw ndawaan yi taxaw fi jënd mais tey ñi nga stade bi tey daf ñoo paralyser bu baax a baax ñàkk jaay bi ñu fa ñàkk jaay te mënoon nañu fa jaay benn 15 jours boo xam ne wàññiwul dara état bi mais dañoo bokk si état bi nga xam ne état buy fayantoo la état bi nga xam ne moom nee na du dellu ginnaaw te foog état bi di dellu ginnaaw des fois parce que askan moo ëpp doole foofu état benn nit la bu diriger rek mais askan bi moo ëpp doole il faut que tamit ñoom des fois ñuy dellu ginnaaw ñu xam di xool bëgg-bëggu askan bi ñu nekk si parce que tey état bi tey suñu fi jaay woon tey peut-être mooy gën suñu éleveurs yi nga xam ne tey ñu ngi jaay suñu xar mais li ñu gën a paralyser tey état bi nga xam ne tey ñàkk nañ ko tey bokk na si tey xale li ko gën a yeexal loolu si la bokk parce que point de vente yi dafa tas gi mu tas tey tax na clientèle bi tam dafa tas te clientèle bi bëriwul ñuy ñaan yàlla nag tey dans samedi bi dimanche bi ba semaine bi clientèle bi génn ñu jaay suñu xar parce que loolu lañ bëgg parce que dañoo jël xaalisu jàmbur ak suñu xaalis boole te ñun tamit ay ndaw lañ dañuy liggéey bëgg nañ tamit état bi gestu ñu bu baax a baax di ñu jàppale parce que li ñuy dund moom métti na trop. mais soo xoolee ñoom pour ngeen jar la sax dina gën a métti. soo xoolee waa Pastef ñoom séddale ay xar. waaw man séddale boobu maa ngi koy dégg si commune bi mais séddale Pastef boobu ñoom seen biir la ñu séddale gisuguma benn néegu doole bu ñu séddale gisuguma benn silmaxa bu ñu séddale gisuguma benn nit ko lafañ wala dara koo xam ne ku néew doole la ku néew doole ku séddale man gisuguma ñi ma xam man te xam ñu séddale Pastef lañ bokk kon li fi nekkoon li ko yées moo nekkaat si réew mi fi mu toll nii ay xaru deer yooyu ay caaxaan la parce que xar boobu sax mun naa ne riba la parce que l'islam waxul loolu l'islam def ne tabaski dafa am ñu mu war moom ki ko amul yàlla wàccee na la ko mais xar boo demee bay lépp xar pour tabaski ça veut dire que yow sa xar moom matatul tabaski non loolu l'islam ba ko bañ man l'islam nu mu daax bëgguma ko l'islam nanguwul ngay lebi xaalis pour jënd tabaski l'islam nanguwul loolu lu l'islam nanguwul nag bu ko ay nit jigéen fee ay da mbooj ba fi mel ne ñi ko war a jànguñu bu dee jàng nañ loolu war nañ xam ne loolu l'islam bëgg ko l'islam bëggul loolu lépp xaalis bu jënd xar l'islam amul fenn fu mu ko wax ñoom loolu ñuy teg noonu loolu ay caaxaan la nañ liggéey bàyyi si yi ñuy def bu fekkee li ñuy wax dëgg la si ñoom en tant que état
nga dimbali askanam may leen ay xar ñu jënd ay xar maye ko mais pas muy leble xar pour ñu tabaski non loolu islam nanguwu ko boo xam-xam yi nañ jéem wax si parce que am na loo xam ne bu ko nit di def nga noppi si yow complice nga lii boom xam-xam yi bu ñu si noppee ñoom ay complice lañ lii ay dem boo ju def diina bañ na ko suñu si diina lañuy wax oustaz bu ko neex na jéem a dévier ma l'islam bañ na ay dem boo li mu wax loolu moom man maa la ko wax fii nga dégg ko comme Macky Sall ni mu ko daan defee comme Marième Faye Sall ni mu ko daan defee comme Amadou Ba ni mu ko daan defee comme Farba mi ñu jàpp si prison ni mu ko daan defee comme kenn ni mu ko daan loolu la réew mi soxla réew mi social lañ nekk moo frère réew jàppalante la réew mu jàppalante la Sénégal réew mi social la social dëgg moo fi manqué moo tax réew mi métti waaw Ngor Sall mooy kan Ngor Sall moom mooy kan bañ jox xaalis ba mu waa séddale ay 100 000 dèjà ñoom liñ doon bañ jëm ñi dem xeex ñi la doon xeexal ñooñu ay délinquant lañ ñi dem xeex ay délinquant lañ parce que xeexuñu woon réew mi ñi dem xeex laa wax ay délinquant lañ parce que yàqkat ak sàcckat kooku mënoo wax ne réew mi nga xeexal kon ñooñu buñu jël suñu 100 000 di leen jox loolu ay caaxaan lañ nekk parce que ñoo ko bañoon démb mënuñu ko nangu tey lépp lu baaxoo woon démb du baax tey waaw lu baaxoo woon démb mënu baax tey loolu ay caaxaan la loolu moom bu dee jamaay moo ko def du mun a jamaay moo ko def parce que Ngor Sall ba léegi waxu tuut président la wax ban président nag ñun xamuñu ko mais ak ku ko mën a yónnee rek si ay caaxaan la nekk ñi ko yelloo xam nañ ko nañ leen ko jox parce que bu sam familial baa ngi nii dafa doon dimbali père de famille yu bëri tey dañ ko nangu joxatuñu si kenn Sénégal yi 50 000 leen doon joxatuñu si kenn te ñooñu ñoo gën a yelloo nga jox ay jeunesse yoo xam ne nee na ñoo xeex réew mi ban réew lañ xeexal jeunesse bi yàq réew lañ jox ay 100 000 mais pas jeunesse bu xeex réew mi non loolu ay caaxaan la yooyu moom man du ma ko nangu mukk ñun ay ndaw la ñuy liggéey yaaxul état faaluñu état ñun sans état ñun dañuy liggéey ñun sans état dañuy liggéey mais nañ jàppale jeunesse bu baax bàyyi waay xel jeunesse bu baax fayantoo bi nekk si réew mi tant que dañu si réew mi du dox léegi kenn defaru ko si fayantoo yéen sallallahu alayhi wasallam nee na si Ousmane Sonko ne yeneen bi mooy reyukaayam yeneen bi ay mbokkam ñoo ko doon xeex ay mbokkam ñoo ko doon jor xeex ay mbokkam ñoo ko doon xañ mais teew bi mu paree daa jéggal ñëpp jëlal ñëpp sëñ Tuubaa suñu wasi la tubaab bi ñoo ko gën a sonal bi paree daf leen jégal ba jégal ay sëtam kon nit ku baax day jéggale day jëlale li gars yi sàcc ñëpp suñ ko boole woon jox ak Ousmane Sonko laa la wax de nee na sàcc nañ taxu réew mi dox réew mi lu koy doxal xol bu raabir la loolu ay caaxaan rek manque solution lañ def bëgg solution parce que moo bañoon job jéem ba bëgg na ko job tey kon loolu ay caaxaan la maam ñàkk solution la amatuñ solution xamatuñ luñ jëm dellu ginnaaw weesuwul dem bay leb Côte d'Ivoire xaalis dellu ginnaaw weesuwul di leb Côte d'Ivoire xaalis réew moo xam ne yaa ngi moom ñoo toll même niveau tey boo demee ba di ko leb xaalis ça veut dire que yow da ngaa dellu ginnaaw kon Sénégal dellu ginnaaw bi mu dellu ginnaaw nag suñu diplomatie tamit dem dellu ginnaaw bi mu dellu ginnaaw ñëpp gis nañ joxante bu mu dem jamono ji dañ koy ñàkk loolu nag démocratie bu dellu ginnaaw la réew mi na ko bàyyi xel bu baax Sénégal fi mu jugee ak fi mu nekk tey ku ko xool te xam nga ñu dañoo dellu ginnaaw bu baax a baax a baax te ñoom nañu waxoon mën nañ bu leen joxee réew mi dans 3 mois ñu defa réew mi xam nañ loolu ay wax la dans 10 ans taxaw ñu defa réew mi parce que réew mi lu koy defal du ay wax jëf la xam-xam moo koy defal xam-xam di nag des na si ñoom waaw loolu moom maa ko conseillé non attaqué wu ma la li nekk laay wax dëgg bi tey Sénégalais boo joxoon tey micro bi li ma wax la lay wax ñoom ñi nga xam ne dañ leen soxaloon sax te fal leen dañoo ñàkk yaakaar si ñoom waaw loolu si la bokk parce que ku dugal sa xaalis ku ne jaay nga bëgg ku dugal sa xaalis jaay nga bëgg suñu xaalis leen dugal ay millions lañ dugal fii pour jaay te dara demagul dafa métti si ñun suñu xol neexul de bu la waxee dëgg waaye kenn dénkaanewul fii 5 xale fi jaar depuis 15 jours 15 jours 5 xale fi jaar si xarum gétt goo xam ne am na 40 xale maximum xam nga loolu neexul si xol waaw neexul si xol maalu mag baa ngi nii li ñu koy jaay yomb na trop mais gis nga mënagul dem waaw ak yeneen chaque jour da ngay fere waaw fii xar yi nag am na sa xar buy jaar 120 000 150 000 160 170 ba 350 000 sax am na fi waaw. réew mi métti nag moo tax tey réew mi métti moo tax tey xar bu mel ni tey bi waa ja 350 tey ñu koy jaayee 300 000 kon réew moomu kon ñun xam nañu réew mi daa métti xar mi jamono yi si ginnaaw lu ma wax jamono yi genn si ginnaaw xar ñu ngi ko jaayee 400 000 ba 350 000 bu yombee ba yomb mais tey ñu ngi koy wàññi tey di ko jaayee 300 000 kon ça veut dire que bàyyi nañ xel dëkk bi ñu ngi jàpp population bu baax tey suñu tey xar bu mel ni tamit tey ñu ko jaayee maximum 200 000 ba 220 230 tey ñu ngi jàppale askan bi ñun xam nañ dëgg dafa métti xam nañ ko xam ko moo tax ñu wàññi suñu prix yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. kàddu gu mujj gi mooy di la sant
di gërëm tamit waa site bi dañuy wax ne kontaan nañ si yéen askan bi sonn na mais nag li ëpp solo mooy état bi nag xaaj bu mu xaaj état yombul nekk si ginnaaw di wax bokkul ak boo ko yoree tey li ñu waxoon lépp jéem avant ñu jël réew mi ak li xew tey c'est pas la même chose waaye nag li ma ñu conseillé mooy weesoogul lépp solo mooy nañ jël ginnaaw woo ñi ñu war a woo waxtaan ñi ñu war a waxtaan bàyyi seen jàpp ak tëj bi amul njëriñ yóbbul réew mi fenn lu yàq réew mi ñu jéem a defar réew mi ñaan tamit xar yi yëpp jaar loolu moom lu mu amal njëriñ la parce que dañoo dugal suñu xaalis ñu ñaan xar yëpp jaar bu xar yëpp jaay tamit réew mi am jàmm moom intéresse nañu na réew mi am jàmm yàlla def fi jàmm sax fi jàmm ñu tëbës si jàmm ñëpp am xar si barke yéen bi barke alxuraan karim ñu ngi leen di remercier bu baax yéen tamit di leen sant di leen gërëm